mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal am mbégte jàkkaarloo ak yéen ci Authentique Pro mbokki Sénégal mbokki àddina rawatina mbokk yi nga xamante ni yéenay safoo làmb tey ñu ñëw ba Caaroy seet si benn ndaanaan benn xale boo xamante ni mi ngi ci yoonu làmb di bay waaram muy Sa Thiès écurie Caaroy ndigal tey moom lañ seet si war a seq ak moom waxtaan am na loo xamante ni wane na ko ci làmb waaye ba léegi fan si club bi dañuy ñaxtu nee na gars yi ñëw léegi nag nettali ci làmb ñu mboroom la dàqee dama koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi mbër maa ngi lay nuyu. Mourou Mbaye maa lay fay asubillahi min seytaani rajim bismillahi rahmaan ginnaaw ma sant yàlla jul suñu sant sama ñaari waajur di sant sama waa dëkk ñëpp di sant waa Ngangoune gi sama waa dëkk bu baax ba sant waa bool yëpp di sant sama staff bu baax a baax ku si mel ni sama gaay mi àndal Abdoulahat Sène Iba Thiaw Baye Sor ñoom ñëpp jàpp sama combat bi ku si mel ni sama grand yi ma toogal nii borom kër gi ma nekkal Moussa Ndiaye Aliou Sène sama rakk ji Ousseynou di la sant bu baax di sant waa Thiaré gox bi ma bokk muy Thiaré sur Mer. di sant waa Caaroy bi nga duggee ci làmb ak léegi yàgg na yàggul waaye am na loo def boo ñu mënoon fàttali carrière bi Sa Thiès ñaata combat la def. non carrière bi bari na bëriwul def nañ 11 combats 9 victoires 2 défaites. 9 victoires 2 défaites. bi nga jugee ci ki nga xamante ni mooy Fils de Sadio daan ko avant loolu sax da ngaa daan Wito combat spécial. daan booy jóo nga jëkka daan Wito daan Fils de Sadio boobaak léegi xaar bi yàgg lan moo waral loolu. non adversaire rek ñooy wër lu yomb te yaakaar naa ne xam Sa Thiès ma xam ne fii lu yomb amu fi man moo dëgg si yàlla lu gën a métti rek mun bëgg naa man moo adversaire bu am tur rek lu mën a mer rek bëgg naa. ku ñëw baax na am tur rek làmb boo la ñu supporter bu ko may doxee supporter yëpp amateur yëpp xam ne li làmb la. xaar bi fan la parce que gis nañ ñi nga xamante ni ñi ngi bëri ay grand combat ci jamono ji ëpp ñu la carrière lan moo waral lool. non xañ nga mënoo di entraîner di bëri dëgg sa bopp ñun moom li ñu waral ñu ngi suñu entraînement bu baax a baax suba ngoon 2 séances la ñuy entraînement waaye li si des lépp suñu ménagère la na ko bàyyi si loxoom saa bu ne nii la xam naa app bi moo jotagul quoi. app bi moo jotagul loolu yaakaar. am na ñu lay proposé ci ay mbër ñoo xamante ni làmb boole na leen. waaw depuis saison bi tijjee ba léegi avant saison bi tijji adversaire yu bari ñu ma koy proposé waaye bu nee ba yaakaar ne day taxaw ñu waat ñu combat boobu yàqu na. lan nga yaakaar moo waral lool. non moo jaaxal ñëpp yaakaar naa laam ji daal ëpp ñu leen surtout ñu leen waaye daal moo jaaxal gars yi quoi. moo jaaxal gars yi da ngay dem ba ne combat Sa Thiès taxaw na ñu dootuñu dégg lool. non moo jaaxal ñëpp ndax daaw sama combat maag Gakou 2 dem na ban bi ne suba la ñuy signature sama ménagère waat na ma combat bi yàqu na mo ak i moroom yu bari na lool. fan la combat bi yàqu ci ñoom la wala. non si ñoom lay doone man wax dëgg sama ménagère su ma woowee ne pare nga ma ne ko pare naa léegi bu dee waxee sama adversaire ñu ne yàqu na loolu daal laa si am waaye man bu dee sama côté moom bu amee tour moom man pare naa. avant ngay bëree ak Fils de Sadio da ngaa waroon bëree ak Bébé Garga combat boobu lan moo ko yàqu. non maa Bébé Garga moo taxawoon ban signé ñu dem ba si biir ñu ne Bébé Garga dellu na avance fii Sadio mi bëree ma su wóor maa bëree ak moom waaye ma xam ne avance su jàmbur ma téye ko jëm déwén ci mbër mu ndaw arrangé wu ma loolu tax ma bëree ak moom. course yi ma bokk ñëpp xam nañ ko course su ñaamu ndaw course su Ada Fass course su ay caaru daaw de fal man si course boobu laa bokk bu laam waxee dëgg si course boobu laa bokk waaye laam daanaka fu yomb rek fi la gars yi man si course boobu laa bokk ndax ñoom ñëpp maa leen victoire combat yu métti maa leen gën a bari fuuf man combat yu bëri yëpp combat soog laa bëri. est-ce que loolu taxut gars yi daw ndax combat bi gars yi tamit dafa mel lu nooy la ñuy xool. non loolu moo am lu nooy la ñuy xool waaye fii mu amul lu nooy ñun Thiaré ndigal la nekk Thiaré si mel ni sant suñu ménagère suñu entraîneur bu baax Alla Gueye ku si mel ni Cheikh Mbokk Tapha Tine ñu sant ba Issa Pouye li leen sant bu baax bi ñaan sama booy am combat ku si mel ni Issa Pouye taal poste numéro 2 maa ngi ko ñaan yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy suñu booy yëpp maa ngi leen ñaanal ndam lu seddu guy. est-ce que jotul nag nga jàkkaarloo ak gars yi ne leen ñëw leen ñu bëre lim say morom ñi nga xamante ni làmb boole na leen ndax mooy tonte bi mi ngi bëgg a bari ba nga jugee ci Fils de Sadio ak léegi yàgg na mbër yaa ngi bëre Sa Thiès ndaanaan la bu bëree mbooloo koy topp loolu jaaxal ñu trop est-ce que doo jàkkaarloo ak ñoom nga wax ak ñoom ñi nga war a bëreel ñu ñëw. non man làmb laay dund làmb am na ñoo xamante ni du ma taxaw di leen dëkk li ma la wax rek man si course yi ma bokk man ñooñu laa war a bëreel xañ naa nag làmb moo demul waaye ñun ñu ngi si suuf di compétir xañ na bu yàlla dogalee ñu war a bëri dañuy bëri ndax yàgg dañuy bëri ndax ñun xale yu ndaw lan ñooñu ñu mag fuuf buñ bëriwut heure bi si kanam day gën a métti si ñoom ñu teel a ñëw moo gën si ñoom. boo ma doon limal say morom ndax dégg naa la nga naan course ñaa bu ndaw course Ada Fass mais am na ñu gën a ñor
am na ñenn ñoo xamante ni am nañ combat boo doon lim tey ñi nga xamante ni làmb boole na leen ndax ñi ngi doon dégg fan yi combat bi taxaw na ak taxawul te xamuñu nu mu demee leeral ñu ko te boobu. non combat bi li ma la ñuy adversaire yu bari la ñu wutal du ma tudd seen tur nag. ndax lan woo leen. non fekkee dañ laa ragal ñu. non aju maa ngi léegi sunu ménagère lamtul nañu 4 adversaire. kan ak kan la. non du ma lim seen tur ndax yaakaar naa ginnaaw maa leen raw si làmb bëggu ñëw bëri ak man xaw ma si ménagère ñooy delloo avance xaw ma raw ñoo bëgg a bëri ak man moo tax man du ma leen tudd xañ na nag si kanam ñoom li ñuy wër ak man li may wër bokkul ñoom lu yomb la ñuy wër te man lu métti laay wër. lu métti laay wër su ma gëj a bëri boo ko gisee lu mel noonu la man suuru combat ma ñëw safal ko ba mu soof sàpp du ma seeral bu laajee xeex da ngay xeex su laajee bëri da ngay bëri. bu laajee xeex nga xeex bu laajee bëri nga bëri. loolu wér. ñu dégg ñu ne Sa Thiès instant bi ku mu bëreel pour combat spécial Sa Thiès Reug Reug yow yaa ko war a bëre mais koo bëreel lañ amagul loolu maa ngi koy dégg loolu nan la demee. waaw noonu la demee suñu ménagère woo nañu dina wax spécial boobu ñu ne ko pare nan léegi nag adversaire mi ngi wër adversaire rek ba sonn mënta am waaye ñu ngi koy déglu ñu ngi entraîné suba ngoon ñu ngi compétir combat bi lu mu gën a jigéen pare nan. bu booy parewul est-ce que doo dëkk grand frère yi ñuy ñëw bëree. non grand frère yi waaw grand frère yi jot na pour ñu may ñu sens jot ñu ma bu dee grand frère yi moom du ma xeex dama ñëw bëri ak ñoom jàpp leen daan leen. dama yombal affaire waaye bu dee sama morom moom dama koy dangal ba mu dang. ci grand yi ñan ngay woor pour ñu may la sens. non grand yi ñu ma war a may sens ñëpp am nañ combat ku si mel ni ay Malaw Seras gaayu grand yëpp ay Malaw Seras ay Jokkel ñoo ñëpp ay Naaru Sokas ñu war nañoo may sens mais am na ñu fi des am na ñoo xamante ni ñu ngi wax seen combat ak yéen combat Sa Thiès Reug Reug li ci des bëriwul bu fekkee yow war a bëree spécial bi est-ce que tamit yow jotul nga tànn ñii ne leen ñëw leen ñu bëri. non jot na bis bu mag la moom bis bu mag la am na ñoo xamante ne sama ménagère bu waxee ak ñoom yaakaar naa ne dinañ taxaw bëri si bis bi dinañ bëgg a bëri si bis bi ndax bisu Sa Thiès Reug Reug bis bu rëy la. mais doo woo benn mbër nga ne ko ñëwal ñu bëre diw kaay. xool ki nga xamante ni bëgg ngaa bëree ak moom nga woo. xam nga gars yi tey boo taxee ne diw ñëwal ñu bëre ñu yaakaar ne Sa Thiès dama pare si ngeen wala maa pare si la ginnaaw laajoo kenn ñu lay daw boo laajee kenn yaakaar naa ne doo bëre. mais est-ce que loolu tamit taxul ñu toog seen roq rek ne kii soxlaaw est-ce que doo leen woo ñu ñëw. ah ku si mel ni Belende ginnaaw gars yi nga koy daw. Belende benn ginnaaw gars yi nga koy daw. ñaar làmb boole na leen. na ñëw ñu bëre man li gars yi daw si moom Belende li gars yi daw si yow fii la boojoo ñëwul ñu bëre la 5 mars soreetu ñu mënatu adversaire. xeexkat la de. non man xeex laay wër man Bawol laa juddoo Bawol laa yoroo Bawol laa màggee maay borom ñaari dëkk yi. borom fan ak fan. borom caaree Ngangonoy Bawol lépp lu tóor ma foofu ragal mënu faa juddoo ci pénc laa yaroo fi laa màggee loolu am na. lan ngay wax ak ban Sa Thiès lan mën a xaar ci kanam. non Sa Thiès rek Sa Thiès bu ñu xaman ba muy commencé làmb ba léegi moo fi nekk wala lu ko raw ndax yaakaar naa amuñu combat de waaye boobu léegi toogu ñooy compétir chaque jour ñoo ngi si àll bi di compétir yàlla dina sutural bu baax a baax pour aarem bi tamit ñoo ngi si. lan ngay tàggatoo. waaw di sant ñëpp di gërëm di sant sama waa dëkk nag waa Ngangonoy waa bool gépp di sant waa Ngangonoy bu baax a baax di sant waa Ngangonoy bu baax a baax di santaat waa réew ma waa Njaan waa Seew waa Kër Samba waa Njëm Sin waa Njarno waa Njaay Dànq waa Gandal maa ngi sant bu baax waa Kombelaan bu baax a baax di sant waa Refan waa Touba Tour maa ngi sant bu baax a baax di santaat sama waa dëkk Caari Xaxam sama dëkku yaay waa Faaleen waa Njóobeen di sant sama nijaay sama entraîneur sama lépp Père Alla Gueye maa ngi koy sant bu baax a baax di ñaanal Kulifay 2 sama mag combat bi yàlla na ko yàlla may ndam la seetu guy di ñaanal ñëpp Talla Poste numéro 2 mi may àndal entraînement 5 heures du matin dañuy jóg dem entraînement nuyu suñu course bu baax a baax Tooma moo ñu yor saal. yow 5 heures du matin te combat ñëwul bu combat ñëwee maa def. combat ñu man noonu laa mel saison bu tijjee 5 heures du matin laa yeewu ba nii maa xëy yow yàlla xam su ma waaye si wut chaque jour 5 heures laa yeewu entraînement laa gëm man sportif la budul la man sportif budul làmb sportif la di ñaanal ñëpp nag di ñaanal sama gaay yëpp gàlle bi ma nekk Moussa Ndiaye sama copain Ada Sarr sama waa koñ bu baax maa leen sant bu baax di sant suñu waa kër bu baax ku si mel ni yaa nee sama Malick Gakou Baba Ndiaye maa ngi ko sant bu baax a baax Aliou Sène sama grand Asino sama rak di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di la sant bu baax a baax di sant sama gaay ku si mel ni Sam Sène Abdoulahat Sène Ibba Thiaw maa ngi ko sant bu baax a baax Baye Sor Diouf maa ngi leen sant bu baax a baax. waaw fan si club bi de ñoom dañuy coow rek. waaw ñëpp ay xaar sama ko ku si mel ni waa Jaxaaw Siin maa ngi leen sant bu baax a baax waa Mbengaan waa Boof ñëpp maa ngi leen sant bu baax a baax waa Kaolack waa Coof yor maa ngi leen sant bu baax a baax. mbokk yi mi ngi noonu Sa Thiès numéro 2 Sa Thiès écurie Thiaroye Ndigal
yaakaar naa li mu def ci làmb mbër mënatu koo bañ rawatina ñi nga xamante ni lim na leen fi ci course bi nga xamante ni fi la bokk muy diggante Ada Fass ki nga xamante ni mooy ñaabu ndaw caatu Daouda Fall Liss Ndiago ñi nga xamante ni ay ñoom gin bu yoof ñooñ la war a bëreel jamono ji ndax bëri na 11 combats yaakaar naa ku bëree ñetti combat spécial tegale ko fan si club bi yëpp naan grand combat mu war a bëree combat spécial diggante Sa Thiès ak Reug Reug ku war a mën a bëree ak moom yaakaar naa loolu warul jafe ndax mbër mu ndaw bëre Sa Thiès mu ngi noonu yéen ñi nga xamante ni woo na leen ñëw leen ngeen jàkkaarloo moom bëre ndax waaj na te nee na bu ngeen ñëwul léegi ci kanam day gën a metti mu ngi noonu ñi ngi leen di jaajëfal way leen di ñu seetaan ñu woy di bégalante ak yéen ci làmb jërë ngeen jëf